si baay saa yi jaaxle naa de ah ma sóobe gars yi nu may def ba jubóo moom man damaa bëgg a doxaan booy xaw ma dara pare di doxaan nii gars yi ah sax naa dem seen kër fexe nu ma ko jëlee. kii du bàcc. Aïssa naka mu. booy sa gaal laa doon jëm nii sax. naka tey yaa ngi cool. mais gis naa tey nag. ah non booy man de damaa amoon benn problème waaw su ma nekk sa xarit boobu noonu xarit bël. xam naa sa xarit la yéen a ànd sa góor dañoo am problème jàpp ma ak moom quoi mooy yow xam nga ne dañ doon génn ma ak moom te loolu ëmp la léegi dañoo am problème quoi léegi temps yi yaa ma gën a xam man xaar ma ñëw si yow tegal la ko ndax yow gaynam nga boo demee waxtaan ak moom léegi di nga mën a lijjanti loolu noonu quoi ah. moom du problème mën naa xarit moom dama waxee moom dina déglu ma ko moom mën naa koo gérer. léegi instant yi gaalem laa bëggoon dem nii léegi ñu dem fa. léegi ñu dem fa. ah waaw yow moom sama. yow am di ma jël xëy naa ci am dama waa wala déet doo nga tama bàyyi lépp lu gën. man de temps yi xew bi laay pare ma suñu suba bi taxaw yaa xaama toog nii duñ koo defar xaar ma fee sama suba bi ndax xam naa ne xew bii du loolu man rek ëpp na xam nga ko defar ba mu baax affaire dañ koy joxe ci loolu sax keroog ma koy tooñ doon mu ne daa bokk loolu ci xam nga dama koo bëgg ba doog ne noonu la il faut may xel di tàngal bu ma tàngal salaamaaleykum. waaw. bëgg naa nga génn si biir say ñàkk fayda yow defal mbaa ñu si man maa ko indi. bëgg naa nga génn si biir man maa ko fay ñàkk fayda man maa ko mais loolu déglu loolu déglu. nga def naa ci déglu. yaa soof. lii lañ mel dañoo soof. waaye rek mbaraan rek lañ mel. xool te mbaraan wala pour dara. waaye nag bii jaay soof nii. bii daa am jaay soof maa ko dundal. waaw comme ni ko sama kii waxee rek sama sista la sama xarit la ma amee problème bi après man si laa ñëw wax ko quoi mu ne ma amul problème léegi moom xarit sama xarit la moo ne bu waxee moom du ngeen jàpp affaire yi te man xam naa ne bëgg nga ma ak keroog ni nga réagir rek laa xam ne bëgg nga ma quoi bu nekkoon tamit doo nangu ma dugg seen bopp loolu moom dëgg la ndax woon nañ ma ko bëgg nga mu ko. boo xamee doo dem di ma jëndee ci ma doon ci ma ko mais am na pour loolu gis naa si kii. mais oui ma kooku dama koy baax. amul problème damay bàyyi ko moom. mais kooku bëggu ma dama koy baax kooku intérêt la ma toppee intérêt la may toppee. d'accord mais xoolal wuy ma xam naa mu ngi xaw a tamit fayaar lay yaakaar si loolu noonu mais mën ngaa dugg daal ñu toog waxtaan ko wala ca dugal la. waaw maa ngi nii gis nga taa yi WhatsApp ma non yow xam nga boo meree rek man boo meree rek. foo dugg nii. bitig ba ah defal ma ko kii man bëgguma ko ëllëg jot sama téléphone bi rek laa bëggoon temps yi WhatsApp ma bëgguma xaw ma luy xew si dëkk bi naa ma yor sama tuus bi daan rajo rek laa bëgg rajo rek di dëgër bi man sama booy bi sax sëba boobu noonu waxoon nañu wala jëlee ko loolu jaarul yoon waaw lii daa mel ni sore feeñ wóor booy ma ko yóbbee du baax ma booy xam nga dañu jaar ko ñaaw waat maa ko
ko yóbbu. yaa ngi cool maa tey ma ne sa gaal laa doon jëm wala yàlla jëm bu nekk waaw mais affaire bi nga doon wax noonu affaire dóor naa ko mujjee naa waaw mujjee naa ko li moo tax ma bëgg la xam nga rek li ma bëgg rek si ngay dox yow waaw li moo tax ma bëgg la mais mbaa liñ dajoon keroog mbaa loolu baal nga xoolal loolu bàyyi naa ko man yow laa bëgg dama doon xaaj noonu doo nga xam nga mais nag ana affaire bi nag affaire bi waaw affaire mu ngi nii lay xamul loolu ko tegu baax na yow bu ma la amutoon rek sëriñ dama lay créer yow man nii laa ko bëggee xam nga rek il faut ma def ba mu baax dem si sama xarit boobu yaa ma gën a xam. waaw léegi yow dugalaat ko fii nga. waaw baa ma dugalaat ko xoolal dinaa jaar sa gaal léegi la yow far nag yow. ok.